bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. mbokk yi dellusiwaat nañ ci xam say farata ba tey ñi ngi woon ci manhaju ahlu sunna wal jamaa ndax dañoo bëgg di leeral li nga xam ne moom mooy cosaani diine ak li nga xamante ni moom mooy manhaj ba nga xam manhaj bi nga xam ne ci nga war a teg sa tànk su ko defee ñu soog a dugg ci lu jëm ci wàllu fiqh yu ne demee su ko defee gannaaw bañ leen waxee bañ leen waxee lan ngeen war a jàpp ci saxaaba yi ndax gis nañ ne jamono yi moom xaw na doy waar lool wax yu nañ mi ngi génn ci bëgg a jàpp ñi nga gis ñoo xam ne dañuy tudd saxaaba yi ñu gën a màgg ci saxaaba yi ku ci mel ne Aboubacar ak Omar ak Ousmane di leen yàq lu mel ne xeme loolu musiba la, loolu du pas-pas bu wér ndax xam nga saxaaba yi ñoom ñoo ñu toxalal diini maanaam diini ji maanaam buñ jotee ci alxuraan ñoom ñoo tax, su fekkee ne ñu jot nañ ci sunna itam ñoom ñoo tax. léegi nag su fekkee ne ñooñu nga xam ne ñooñu jottale alxuraan ak sunna dañoo dem ba am ñenn ñu bëgg gëmloo nit ñi baaxuñ woon, loolu la muy tekk mooy li ñu yor kon wérut, ndax su fekkee ne ci ku baaxuñ nga ko jële rek su boobaa wérut. waaw kon bu ñu bëggee wan nañu bu amee ñenn ñu ñëw di ñu wan nañu maanaam saxaaba yi surtout ñi ci gën a mag dañoo meloon nii ak meloon nii kenn rek a ca baax wala ay quelques personnes, loolu maanaam da ngay jam diine ji, waaye diine yi lislaam ci boppam ngay jam. waaw ndax ka ko toxal ba indi ko ci yow bu ñu la waxee ne la kii baaxut kon moom mooy lislaam jim la indil baaxut, loolu lay teg waliyasu billah. kon daal saxaaba yi moom képp ku leen di ŋàññi moom ab jullit da nga maanaam da ko war a sori bu baax a baax a baax. moo am itam ay imaam yoo xamante ni ci biir ahlu sunna wal jamaa imaam yu am solo lañ, bokk ci imaam yi fi gën a siiw ci ngir yi maanaam ñi nga xam ne dañoo jiite ay ngir, njëkkee ci kañuy wax Malik ak ki nga xam ne mooy Ahmad ibnu Hanbal ak imaamu Saafi ak Abu Hanifata. Malik moom li ëpp ci Afrique sowu jant daanaka moom lañ topp. su ko defee loolu lu am solo la nga gëm ne ñoom ci ak njub lañ nekk. am na itam yeneen boroom ngir yoo xam ne seen ngir xëy na nam tasaaroo wut yenn tasaaroo bi, waaye teewut amoon nañ ngir. amoon nañ tamit ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir ahlu sunna wal jamaa àggoon ci daraja yi nekk mujtahid war a mën a sosum ngir, waaye taxul ñu sos ngir. waaw waaye daal ñeenti ñi moom ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci ahlu sunna wal jamaa. su ko defee ñoom ñëpp ñu ngi woon ci ak njub. la nga xam ne moo am ci juyoo ci wàllu seeni nu ñu déggee taxi yi ñu demee, loola yërmande rek la. kon boo gisee ab xanafi boo xam ne dafa juyoo koo xam ne dafa topp xanaa Abu Hanifata, koo xam ne dafa juyoo ku topp Malik, wala boog nga gis ku topp Malik juyoo ku topp imaamu Shafii, wala ku topp Shafii juyoo koo xam ne dafa topp Ahmad ibnu Hanbal, kooku yërmande rek la waaye juyoowuñ loo xam ne lu leen di tàqale la. ndax booy seet ci wàllu cosaani diine muy reeni diine ak manhaj benn lañ ci. waaw la nga xam ne moom la ñuy juyoo lépp day dellu ci wàllu banqaasi diine mooy li ñuy tudde ay furon kese ci lañ juyoo, waaye juyoowuñ ci li nga xam ne moom mooy reeni diine la nga xam ne moo tax dëgg-dëgg. kon ngir mu ci nekk rek mën naa jiite moroom. waaw te duñ ko sib du araam itam. kon juyoo ga nga xam ne moom lañ juyoo kooku yërmande rek la ci xeet wi. imaam Abul Hasan al Ashari yi ñu bari tamit dinañ ko topp ci lu jëm ci wàllu pas-pas na nga xamante ne noonu la daan jàngale ak na nga xam ne noonu la déggee woon wàllu aqida. waaw ak ki nga xamante ni moom moo di Junaydi mi nga xam ne wax nañ ne su fekkee ne maanaam yoonu tasawuf xàll nañ ko bañ naan lii la ñu naan lii mooy tasawuf lii du bokk ci, nee na ràññeeku googu noonu ka ko ci def mooy ki nga xam ne moom mooy Junayd donte nag
tasawuf moom wax dëgg yàlla yonent bi alayhi salaam moo ko dund, ndax booy xool la nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaam daan dund buñ la ko nettalee ca dëddu àdduna gaag ca bañ a soxla dara ci alal ak woyof gaag jikko yu rafet yaag yooyu xam nga ne yonent bi alayhi salaam da ko daan dund. kon bu njëkk mën nga ne xëy na boobu mënee suta maanaam amutoon tur woowu waaw, waaye boo seetee li nga xam ne moom la tasawuf di digle ak li muy tere rek nga xam ne kon jikko yonent bi alayhi salaam ak doxinu yonent bi alayhi salaam ak la nga xam ne moom mooy doxinu saxaaba yi moom rek lañ ko pii def ko muy tasawuf waaw. waaye nag kii nga xam ne moom mooy Junayd radiyallahu anhu da ci ràññeeku bu fekkee ne wax nañ ne nekk na aw yoon bañ naan lii mooy yoonu tasawuf Junayd mii la. kon ñooñu tamit da nga leen di bàyyi xel xam ne ñu am solo lañ ci wàllu diina ji. su ko defee bokk na ci li nga xam ne itam war nga koo fas itam mooy wali yi sunu borom tabaaraka wa taala daf leen di jagleel ay karaama, kenn amul sañ-sañu weddi ko waaw. bokkul ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ngay weddi karaama. yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mooy terale loolu ab jaamam, maanaam nit koo xam ne dafa teg tànkam ci siraatal mustaqim di digle lu baax di def lu baax di wattandiku ab safaan, kooku yàlla sunu borom tabaaraka wa taala léegi-léegi dana feeñal ci ay loxoom mbir moo xam ne dafay xotti baax, maanaam day wuuteeg la nga xam ne moom lañ miinoon waaw. loola nag bu jugee ci ku mel noonu dañuy jàpp ne lii karaama la, yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom moo ko terale waaw. su fekkee ne nag dafa jóge ci koo xam ne loolu nga xam ne dafa xotti baax nga xam ne dafa wuuteeg la nga xam ne moom lañ miinoon, jóge ci koo xam ne nag gisuñ ko mu tënku ci ndigal yi ak watandi ko ay tere, su boobaa mën nga cee maandu ndax da dul wóor ba xam nag ndax lii ci seytaane lay jóge wala jógewu ci, ndax seytaane moo ki gaayam yi tamit dañoo am kàttan waaw. ndax bépp xeetu karaama boo xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mën na koo dogalal na ko ab waliyu rek, seytaane yi tamit ku ànd ak seytaane mën naa ñëw def lu mel noonu. waaye la leen di tàqale mooy da ngay gis kay waliyu nga xam ne waliyu dëgg la kooku la nga xam ne moom la sunu borom moom la sunu borom di digle da koy def, la muy tere da koy bàyyi. amaa nag bu dee ka ànd ak seytaane moom mën naa def lu mel ne li waliyu yi def, waaye nag moom nu ñu xamee ne kii seytaane la àndal mooy dafa doon koo xam ne dafa teguwul ci siraatal mustaqim. kon daal benn nga gis ko mu tege ci siraatal mustaqim nga gëm ne kon lii yàlla moo ko teralle waaw, wala mu teguwul ci siraatal mustaqim waaye mbir mu xotti baax de xewe ci loxoom nga maandu ci, ndax mën naa am seytaane la àndal. waaye daal karaama moom lu sax la ci lislaam, sax ci sunna, kenn amul sañ-sañu weddi li nga xam ne moom la ñuy tuddee karaama goo xam ne dafa bàyyi ko ci koo xam ne nitu yàlla la, koo xam ne dafa topp ci santaane yàlla yi di wattandi koy tereem. ñu bokk na itam ci li nga xam ne itam war nga koo fas itam mooy ñaan ci boppam. ñaan li ñuy tuddee ñaan yàlla day jariñ ci faatu, jariñ ciy dund yi tamit waaw. sunu borom tabaaraka wa taala wax na ko ci alxuraan ne qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum waaw. seen borom day waxal yow sama borom ne leen, yow waxal yow yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen seen borom de du leen faale su fekkee ne maanaam su dul woon ñaan gi ngeen di ñaan seen borom du leen faale. kon sunu borom tabaaraka wa taala dogal na ñaan ci boppam di jañ ak a lor waaw. nga xam ne da ngay ñaan yàlla dara mu defal la ko waaw, nga ñaan yàlla mu mucc ci dara mu musal la ci. kon ñaan lu am jeexit la, loolu itam bokk na ci li nga xam ne danga ko fas bàyyi ko xel. bokk na ci li nga xam ne itam war nga koo bàyyi xel fas ko itam moo di ne ab yonente yàlla mësta yebal yonente bu jigéen waaw ku mësataan def ko yonente rek kooku góor la.
yàlla itam mës a tànn benn yonente boo xamante ni ab jaam la, ndax xam nga jaam moom dañ koo yilif. waaw dañ koo yilif. ku yilif nag mënta wëlbatiku di yilifaate. moo tax te sunu borom tabaaraka wa taala ki muy yónni day bëgg mu doon koo xam ne ku am liberté ca boppam la ba mën a doxal mission bi. moo tax yàlla mës a yebal ki nga xam ne moo di ab jaam, rawatina bu dee ci réewu arab yooyu nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo bu dee lu jëm ci wàllum jaamu yooyu dañ koy xeeb loolu. moo tax ku ñuy xeeb yàlla ñaare yàlla du ko yebal ci ñi nga xam ne ñooy ay nit pour mu woo leen. waaye loolu tekkul ne maanaam nit ki dafa amul solo, waaye jëmmi situation bi muy dund ci société bi moo tax ku mel noonu suñu borom tabaaraka wa taala du ko tànn di ko yónni. lu jiitu yàlla di ko yebali tamit du doon koo xam ne ko amul gàkk la, gàkk boo xam ne day tax ñu xeeb ko yu ni demee, wala mu mel ne ku yor ak ngumba wala lafañ wala xeet yooyu. yàlla ku mel noonu du ko yebal ci ki nga xam ne moom moo di ab yonent ci yonente yi, du ko yebal ci aw xeet pour mu woole. naka noonu itam am na ci xeeti feebar yoo xam ne yàlla du ko teg moom yonente bi. waaw ndax am lu mel ne ay cité ak ay ngaanaak yu ndem yooyu nga xam ne comme dal nit ñi dañ lay daw, loolu yàlla daf koy teggil ab yonente, ndax ginnaaw nit ñi dañoo war a jaxasoo moom mu leen di wax dëggug yàlla gi, kooku bu fekkee ne yàlla teg na ko loo xam ne day tax nit ñi di ko daw, su boobaa mission bi du mën a dox. moo tax yàlla du leen teg li nga xam ne moom lu ci day ngaan ak yéen def ak bépp feebar boo xam ne day wàlle. waaye nag am na ci feebar yoo xamante moom lu am la, waaw lu mën a am ci ab yonente la, ndax feebar yi nekkul feebar yoo xam ne day tax nit ñi di leen daw. Luqmaan itam nga gëm ne bokk na ci nit yàlla yi, waaye nag nekkuñ ñoo xamante ni nekkul maanaam Luqmaan ak ki nga xam ne moom mooy Alexandre, ku ñuy wax Alexandre, ñaar ñooñu duñu ay yonent ci li nga xam ne moo gën a lëng, ndax dafa mel ne juyoo da cee am. dafa am ñu wax ne Luqmaan ak Iskandar maanaam ay yonent lañ, am ñu ne déedéet ay waliyu lañ, waaye li gën a lëng daal mooy ñoom ay waliyu lañ waaye nekkuñu ay yonent. ki nga xamante ni moom moo di yonent yàlla Xadir, wala boog astaxfirullah rajulu saalix, nit ku baax kooku nga xamante ni moo nekkoon Xadir te Muusa yàlla sunu tabaaraka wa taala yabaloon ko ci moom ngir mu jàngal ko la nga xam ne moom la ca la ko yàlla xamal. kooku dañoo siiwee ne ab yonente la, waaye am ñu wax ne du yonente. waaw waaye daal moom daal am na ñoo xam ne daal dañoo saxal ne moom du yonente waaye waliyu la moom Xadir moom. kon fii maanaam fii la ñuy tënkee lu jëm ci wàllu manhaj bi nga xamante ni mooy manhaju ahlu sunna wal jamaa ci liñ ci doon gàttal. su ko defee yeneen yi nga xam ne mooy ñëw nag bu soobee yàlla ñu dal di tàmbale dugg nag ci wàllu fiq beeg yu ni demee. in uridu ila al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.